asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp si turu Serigne Amdi Fall jëwriñ maam Cheikh Fall jot li ndigal lu bàyyi ko si moom mu jëm si mbooleem taalibe yi. Serigne bi dafa wax ni dafa bari ay dég-dég si ñoo xam ne dañoo nekk si liggéey bi muy ndigal li nga xam ne si leen moom lañ jox kër Cheikh Fall di xëy di gont si dëkk bi te ñoom bokkuñu woon si ñi nga xam ne dees leen a tànnoon si seeni wetu kër gi ñu bokk joxe leen ngir ñu tàbb si liggéey bi muy ñoo xam ne kon seen pas-pas rek xëy na moo leen yóbbu ñuy xëyee ko gontu di dajeeg nit ñi te di leen soññi loola nag jur ak jaxasoo gu bari ndax ñi nga xam ne ñoom la dénkoon liggéey bi dañoo tànnoon ay kuréel kër gu ne ñu tànn loola ab lim nga joxe ko ñooñee ñu wutal leen ay carte wutal leen ay mbubu kon nag sëriñ baa ngi sàkku képp koo xamante ni kii bokkoo woon si ñañu tànnoon jox la ndigalul ngay xëyee ko gont si liggéey bii nee na nga déglu leneen ndigal te bañ see dugg muy indi ak jaxasoo ndax yu baree ngi xew yoo xam ne ña koy def dañ wax ni ñoo ñi amuñu carte wala bokkuñu si ñi ñu tànn ngir ñu dem si waar wi loola nag ak jaxasoo lay indi ak yàq te benn Baay Faal wërta taxaw jóg di yàq loo xamante ne ndigal la lu bàyyi ko si kër Sëriñ Tuubaa jëm kër Cheikh Fall. sëriñ bi dafa see doole ne yéen ñi nga xam ne yéen lañu tànn seeni kilifa doyloo leen tànn leen joxe leen ñu jox leen ay mandarga ngir ngeen nekk si liggéey bi sëriñ baa ngi wax ne ngeen di si dem akum xel ngeen di si dem akuk dal ngeen di si dem ak ndigal déglu ndigal li nga xam ne moom lañ leen jox nga xam ne bu leen ko yokk bu leen ko wàññi képp ku ngeen agsi fi moom na ngeen jëflanteeg moom si anam yoo xam ne dana xam ne yéen ñëw ngeen si anami taalibe kon benn coow du am benn jafe-jafe du am sëriñ bi nee na nu bàyyi xel pakk yi ñu tegal yëpp ak li ñu wax ndëgg sërëx yi ñu tegal yëpp xam ne am na ñoo xam ne bu nu sañoon liggéey bi dara du si sotti te ñooñee waruñu leen a may dëgg benn Baay Faal waru leen a may dëgg kon nañu li ñuy def nañ koy bàyyi xel te di ko seet bu baax képp ku ñu fekkati ak loo wata melokaan wu méngowul nañu waxtaan ak yow diisoo ak yow si ak dal ba li nu bëgg nu am ko loolee la sëriñ bi bëgg nu def ko te coow yi bari na lool si dëkk bi te Baay Faal rek la ñu tudd kon nag nee na nu dellu saat sunum xel bu baax a baax te xam ne ndigal moom caabi la bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi su ko defee lii nu yaatal ko nag fépp rek ba ñëpp yëg ko yéen ñi dem si terrain bi bu kenn jógati te yëglu woo si numéro yi nga xam ne moom lañ leen joxoon su ko defee kenn ku ne danañ xam fa nga ne waxtu boo fa jógee di ñibbeet nga yëglu ni yaa ngi ñibbi ñu xam ne dem nga su ko defee lu fi xew sa ginnaaw wala lu xew feneen danañ xam ña fa newoon ak ña fa kañ lañ fa new ak kañ lañ fa bàyyi ko loola dina bokk si liy yombal liggéey bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp